واجهتني على العلي في رقادي واتباع nee nag bi nga xamee ne ñenn ci dong yi ànd nañoo moom ci li mu bëgg dafa daal taxaw temm ci la mu waxan bàyyi njàngalem kese te boole ci njàngale mi tarbiyaat tarqiya mooy kenn ku ne mu awale la ci na nga xam ne mooy tax nga mëneeg sa boroom am ngërëmal sa boroom moom mi taalif daa jëkk wax ne xëy na bàyyi gi mu bàyyi njàngalem kese boole njàngaleeg tarbiya te ca am ndigal lu bàyyi ko ci yonante bi daa njëkk ne xëy na loolu am gannaaw bi mu dogu ci ne amu koy nattable ndax kenn ci sumu sow su baax si di ko xam ne ku wóor la nee na ma sëñ bi ci boppam moo ko wax ne ko yonante bi tey moom wax ci gémmiñam ne ma sa donga yi da nga leen di yar ci am yitte ju kawe ju jëm ci yàlla te bu leen yar rek ci njàngum kese te it nee na sax boo dee jàng xasida yi da nga ca gis sëñ bi ci boppam xappat ci digg ba leeral loolu ni ki nam lu sudóor bi nga tuddoon léegi rek bay bii ci la nekk sëñ bi ne bokk na ci kiimtaani yonante bi yàlla na ko yàlla dolli teraal ak jàmm yàlla mi nga xam ne du bàyyi suufam si muy lëndëm ci weddeeg mooy baaw rek mu indi ay wàll yoo xam ne ba bis penc ñooy taxawaayu yonante yi di leeral suuf si ci gëm ak topp yéen bokk na ci kiimtaan yonante boobu day dëgal gi ma dëgal wax gi ma wax man mi koy liggéeyal ne ma fas da bi ma tu'mar fas da li mu tekki mooy fas da xaral maanaam leeralal bi ma ci li nga xam ne tu'maru def na ko digal loolu yàllaa ko wax ne yonante bi ndax yonante bi ca bu jëkk bu ma saa di woote da koy làq du ko fésal mujj nag yàlla ne ko fésalal woote bi te bul faale yéefar yi sëñ bi nag ne yonante bi dama rafaatele fasta ak maatu umar joojee ne ma yow day yaa ma wut fii mu nekk ci kaw suuf sii kon nag digal naa la nga woote bu wër képp koo xam ne bëgg naa mën a ak boroomam ba àgg ci boroomam am ngërëmam nga ñëw làqu ci yow nga wan ko ci yoonu boroomam laabire ko ba mu àgg ca boroomam te nee na laata mooy wax lii kat daa fekk moom yonante bi mu tàggale maag lépp luy tee ma nekk saa boroom ba noppi takkaayale ma lépp luy tax ma nekk sama nee na fas da bi ma tu'mar wa axrid xanil mushrikiin yàlla ko wax ne yonante bi ne ko li ma la yónni xappati ko wax ko ci digg ba ñëpp dégg te bul faale yéefar yi lay déngataka weddi yonante bi kon te bu jëkk da daan wooteeg secret di ko làq-làqal yàlla ne ko nag woote bi xappati ko ca kaw wax ko ñëpp di dégg ne maa la yónni nga ñëw topp ci yow topp seen boroom واجهتني على العلي في رقادي واتباعه كعادتي واعتقادي